salaatu llazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. sëñ Bass maa ngi lay ziar di la nuyu di nuyu mbokki taalibe yëpp di ñaan sunu boroom bi nga xam ne dara tëwu ko sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér yàlla may ñu it ñuy ñëw fii di jàkkaarloo yéen saa su ne Ablaye wax na dëgg li ma ñëw Touba de bari na lool waaye defe naa ni la ma la ci gis moom moo ëpp keneen ku mën a nekk Touba ma gis la ndax yàlla def diggante boobu mu yàgg lool daaw sax maa ngi wax mot na fukki at yow sa bopp nga fàttali ma ni ëpp na ñaar fukki at muy dëgg waaw 2002 2003 la woon boobu la yàlla dogal ñu xamante te bariwul it ma ñëw fii gis xalif te jógewuma ci yow walla bu ma gisee xalifa bi ci yow laay ñëw ni ko Ablaye waxee dëgg la ñëw naa fi ay yoon yu bare bari yoo xam ne héliport laa yem xëy na sax lu jiitu héliport daan naa ñëw ci kër gi te barewul it nga ñëw ndakaaru ak fonction boo mënti yor nga ñëw ndakaaru ba génn fa te gisewuñ loolu yàllaa ko def suñu diggante ñuy ñëw di sàkku ci yow ñaan waaye di la ñaanal ndax ay jullit moom bu ñu dajee ku nekk war ngaa ñaanal sa morom waaye nag ci yow lañ ko gën a yaakaare yow mi nga xam ni yàlla moo dogal nga jóge ci Sëriñ Tuuba mi ñu fi dajale tey ndax dinañ waxtaane lu nekk te mosoo ma wax sa soxla la ñuy waxtaan yëpp sama njariñ la li ëpp li ñuy waxtaane ci réew mi la jëm ñu gis ci sa taxawaay muy taxawaayu ñaw taxawaayu defar taxawaayu rafetal loolu yàlla na ko yàlla yàggal ñi ma àndal it bi ñuy ñëw fii ñoom ñëpp a sawaroon a ñëw ndax ku nekk ci ñoom fii ma toog war na fee mën a toog wax ak yow kàddu yii ma yëkkati di ko jëmale ci yow ndax ñëpp nga digaaleel mu it luy rafet lu ñu mën a seet ndax sa mbaax bu yemoon ci ñun rek xëy na dinañ ci bég waaye loolu du am sens waaye la ma mën a wax ci yow moom la ñëpp di wax ci yow kon yàlla na fi yàlla gën a yàggal sëñ bi nag bég nañ ci yow lool bëgg nañu Tuubaa it lool xalaat nañ ci Tuubaa it lu baree bare ay jéego def nañ ko ci ndax it kenn du yor Sénégal loolu bugg ko yor walla bokk ci ñi ko yor te doo bàyyi xel Touba ndax loolu la sëñ Touba liggéey ci biir Sénégal liggéey ko ci Afrique liggéey ko ci diine bi des na nag ndax yàlla dogal ni Touba di màggee ci biir Sénégal amul beneen gox bu koy màggee ci biir Sénégal ba tey jii département bu Mbacké mooy département bu ëpp nit ci biir Sénégal tey jii kon fii la soxla yi di ëppee waaye yàlla mi mën a saafara yàlla na ko yàlla saafara sëñ bi daal bëgguma xuus ci wax jooju ndax maa ngi moom fu ñu mës a toog di waxtaan ci waxi développement la ñuy waxtaan développement mooy luy jëmale réew mi kanam liy jëmale askan wi kanam ndax sëriñ Bass bu sañoon képp kuy dund nekk ci jàmm kon jàmm jooju nga yéene nit ñi yàlla lu ko yàlla defal ma lay sant bu baax di la gërëm di la ndokkeel jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jëme ci Ahmadou Ba mi nga xam ne moo jiite parti bu bees bi nga xam ne moom la jiite
ak mboolem délégation bi ma àndal bépp te ñu ci ëpp ma xam leen bu baax ràññee leen di la dalal jàmm di la sant bu baax di la gërëm ndax yàlla suñ borom mooy def sëñ bi daal daa wax naan yàlla mooy boole waaye ànd ay jikkoo koy def yow nag suñ diggante 2003 ak léegi yàgg na ëpp na ñaar fukki at booba Serigne Saliou fi kon jiitu na yépp booba nekk goo ministère kon diggante bi yàgg na waaye ku ñu wax Sëñ Mbay Ja moo boole woon ak moom fàttewu ko waaye boobu ba na gëne cofeel gu rëy ak doyloo gu mat sëkk ak joxu cër bu mat sëkk laa xam sama digg yow ndax yi fi jaar bari na ndax nekk nga fi ministère des finances lu yàgg waaye saa su ma ñëwee Ndakaaru lu mu xat te xam naa ne ku ñàkk jot nga waaye yaa déplacé ñëw sama kër loolu nag woyu fut te sëñ bi daal daa wax naan làmmiñ ñoom dana wax lu mu gëmut waaye tànku dem fu mu bëggut kon sag cofeel ci man àdduna sépp ko xam sab cër ci man àdduna sépp ko xam maa ngi fàttaliku génn kilifa mas sama wax ku nekkoon yaakaar naa impôt domaine la sax man na maa tudd tur yi waaye jëru tudd moom miinu moo ko woon sax waaye moom ma sa wax ne ma yaa ko wax ne ko tey laa la ko ma sa nettali ne ko yéen murid yi di am ngeen sens bu mag taxamu leen ko muy Sëñ Bass mi ne ci seen kanam soo seere mu ni su ko loolu yàgg na li may wax boo duggagoo sax ci politique xame sa yéene ci dëkk bi ak sag cofe ci dëkk bi loolu moom amu ci lu may sikk sàkk ndax nii mu ko waxee rek jàpp naa ne ndax man yàlla binde moo may ku bari soxla yaakaar naa nekk na ministère des finances ba jóge fa bu dee sama soxla su bopp mosuma ko wax te ñu ngi ci kanamu àdduna waaye la ma ko jàppe du loolu la ma ko jàpp mooy jikko mi laa ko jàppe ak cër bi ma jox ba àdduna sépp xam ko kon loolu lépp yi fi jaar bari na wax naa ko bi fi sëñ Moussa Saliou bàyyi ko mu ñëw di ko jaale si ma ne ko boo ma jàppoon ngir politique de kon politique bi jeexee nga bàyyi ma ndax yàlla dafa def élection yi yaakaar man kenn dégguma ci waxuma ci jëfuma ci damaa tëju woon sax foofu weer waa yëpp kenn gisuma te ñëpp xam sama digg ak moom ak fonk yi ma fonk yaakaar yi ma yaakaar kon bu fekkoonte ne adduna la ma toppee kon mën naa ne bu fekkoonte ne danaan kon kii kat kon doytuma ko dara waaye cofeel gi da ëpp ci moom te danaa ci seere ne bi nga xamee ne élection yi jeex na laata muy woote di félicité jàpp naa ne man la jëkka woo ne ma élection yi ke lii ci yàlla def kon nag dama bëgg a félicité ki gagné waaye nag dama bëgg a woo sëriñ bi yëgal ko bala moo ko def waaye yow faaw ma wax la ko ba noppi kon jox na ma bu cër boobu ba nëgën yi itam dara mësu cee sopp ci jàppam ak doyloom ak fonk sama xalaat ak lu mu yaakaar ne lu baax la it mu sottante ci ma xalaat suñ borom may ko it ci wàllu économie moo xam ci lu bari ndax léeg-léeg moo ko ne ci biirum nekk maa ngi fàttaliku lu ma mas a wax loo xam ne dafa mel ne ci réew mi toll fi ne 2017 la ma waxoon ne ma FMI ak Banque mondiale di nee nañ Sénégal nañ sensé li ñuy def ci infrastructure te jëmee ko ci wàllu dund bi ndax buñ continuer ci nii Sénégal li muy yan dootu ko attante loolu yàgg na loolu mën a ñaata at fi ne fukki at ak benn wala yooyu kon loolu yàgg na kon xam naa ne ko xam réew mi la fàttali ko naa it
loo xam ne président Macky Sall mi nekkaloon ab décision bu mu naroon a jël ci wàllu mbay mi waaye ba mu ko yëgee da ko wax na ko lii de boo ko defee sa digg ak réew mi dana yàqu xam naa si kon moom ab defarkat la kon ñu ngi lay ñaan bu baax di fedd di kóllëre gi di ñaan suñ borom kattan leen dimbali leen te defal leen seen taxawaay mu dëgër bu baax a baax yéen xamaa ne daal liñ jàppoon ci yow dara du ci wàññi ko ndax li ñuy boole du politique du àdduna cofeel ak xaritoo mooy boole te àdduna sépp xam nañ ko kon ñu ngi sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu